salaamaaleykum mbokki internet Bass Thiam bu Louga nuyu na leen baax tey di koy àndal Amadou Mbéry Sylla président du conseil départemental de Louga ngir bu ñëw xool stade Albouri Ndiaye travaux yi nga xam ne chinois yi ñoo ko fi amal mu ngi ñëw di xool ba xam li ñuy liggéey mu ngi baax wala mu ngi demee neneen Amadou Mbéry Sylla lépp loo xam ne jeunesse Louga ñu ngi koy kaas toujours da si taxaw ngir taxawu leen ba seen bëgg-bëgg ñu am ko moo waral tey mu ñëw stade Albouri Ndiaye ngir xool chinois yi liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyaat si stade Albouri Ndiaye ngir synthétique bi fi nga xam ne teppeeku woon na ñu koy defaat fi nga xam ne yàqu na ñu koy defaraat yéen a ngi ko gis noonu. ba léegi rek yéen a ngi gis umbaliwuloo ne stade bi fan yii yëpp lamp yi dafa amoon problème dañ na xool ba si guddi bi lamp yi fay léegi loolu nag chinois yi ñëw na ba réglé ko defar naan lamp yi démb ku ñëw stade Albouri Ndiaye seetal match penc yi ak óotu li nga xam ne lamp yi leer nañ it amatul benn problème loolu nag président conseil départemental taxaw na si ba loolu saafarawu na kon topp leen image yi ñu xoolal leneen. mbokk yi ba léegi rek fii moom lu ñuy ñaaru la quoi ndax keroog mardi bi passé match bi nga xam ne waa ORCAV organisé woon nañ ko mu jëm si 8e de finale yi match mardi bi am na match boo nga xam ne bi muy daw gardien benn équipe dafa ñëw fii synthétique bi ligne bi ngeen gardien bi taxaw xotti ko ak paaka ngir dafa dugal ay gàllaaj yoo xam ne wóor la ba xam baax na wala baaxul mais si stade bi nga xam ne dañ fay investir xaalis bi wax tàll kon déglu leen Serigne Dieng mooy expliqué. yenn équipe yi quoi yi nga xam ne dañu ay sportif parce que lii lu ñëpp bokk la maanaam boo siy dem dañ siy demee ak ngor ak xel parce que moo ko yow kese te bu yàqoo la plupart ñoom ñooy dem si rajo yi wala si télé yi di wax te fekk yow yaa ko def tooxi doona ba am si stade yaa ko def mooy lii nii lu ñaaw lii nii li xam nga ki ko xotti nii paaka la yor paaka la ko xottee jël téere dugal si téere baa ngi nii roof ko si li dafa ñaaw téere baa ngi nii muy match bërki démb la woon nag. match nawetaan wala championnat? match nawetaan championnat amul yi nawetaan rek la am te jàpp naa ni comme ñu nekk jaune seen texte yi war nañ si mën a boole synthétique bi di protéger terrain bi quoi ba nga xam ne yii ko def dañ la war a sax disqualifier le reste des nawetaan wala ñu aj la 4 ans 5 ans dootoo bokk parce que lii ki ko def mérité wul participer ci po bu mel nii quoi ñu leen di ñaan lii ñun ñëpp a ko bokk Louga ñoo ko bokk gis ngeen tey on est là di travailler di liggéey lii c'est décourageant. Le président du conseil départemental mi ngi nii ñëw di réfectionner waat stade bi di xool nu mu baaxee chinois yaa ngi nii di liggéey nga ñëw fekk fi lii déjà xam nga lii dañ ko nëbbu chinois yi sax parce que buñ ko yëgoon ñoom ñoo gën a naxee dara parce que ñoom jàpp nañ ni lii ça n'existe pas amul boo leen ko wonoon tey duñ ko gëm moo tax waxuñu leen ci dara. kon nag équipe nawetaan yi nga xam ne yéen moom stade bi ngeen maytuñu ko yooyu noonu quoi ndax loolu lu yàq la lu defar. luñ defar ba pare fële si xaalis bu bëri nga ñëw di ko xotti ak paaka ngir ay gàllaaj yoo xam ne xamoo ba xam baax na wala baaxul yooyu ñu màcc ni ko bu baax a baax te bu ëllëgee si yàqoo yéenay toog di kaas naan stade bi baaxul yooyu nag ñu may ko bu baax a baax lii nag ngeen di gis mooy col yi nga xam ne moom la ñuy collé synthétique bi moom lay menacé noonu gis ngeen Amadou Mbéry Sylla taxaw di xool waaye essayé xool ba xam lan lay menacé gis nga. ngir jaxase ko mooy col yi nga xam ne moom la ñuy collé synthétique bi fi nga xam ne teppeeku woon na yéen koy gis noonu
waaw yii tamit ay synthétique yi nga xam ne moom la ñuy tafaat si stade bi yéen a ngi gis mooy ligne yu blanc yooyu noonu ngeen gis ngeen kol gaa ngi nii ñu kole après ñu defar balaa ngoon massa dina am yàqu si dara toujours am lu mel si laa mooy taxaw di xool liggéey bi nga xam nan lay demee ngeen toppaat image yi. waaw ba léegi rek gis nga chinois bi mu ngi expliqué Amadou Mbiri si la lampe yi quoi dina ko monté ne 36 lampe 36 lampe yu bees moom lañ def foofu gis nga ñu ngi taf yéen a ngi gis lampe yi kay Mbiri di wax mu ne ko 36 lampe la gis ngeen 3 6 36 lampe kon stade bi kenn dootul kaasate ay lampe yu lëndëm ak yooyu noonu loolu moom saa léegi ragal ko kon ba léegi rek ngeen topp image ak